أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. xam naa ñu fas yéene ànd ak yéen ci vidéo tey bi rek ci lu jëm ci wàllu alimentation ordinateur bi am lu jëm ci fay geeg taal geeg yu mel noonu pour bañ cee dugg di xóotal ci ay théorie di réeru la di leen réeral ñu dem direct rek ci réglage. Pour accéder ci réglage nag da ngay ñëw fii ci démarrer ñëw fi paramètre ñëw fii nga ñëw ci fii système boo ñëwee ci système nga def alimentation et mise en veille. boo ubbee alimentation et mise en veille di nga ci fekk ñaari partie bu njëkk ñu bind ci écran partie bi topp ñu bind ci veille bu ci nekk am na ñaari carré yoo xam te wala rectangle yoo xam te bi mën nga ko ubbi def ci ay choix. bu njëkk bi nag écran maanaam li ñu si jublu mooy écran sa écran ordinateur boo ko seetloo boo toogee quelque temps laaloo ko di nga jékki-jékki gis ne écran bi fay na boo ñëwee laalaat clavier bi rek mu daal di tàkkaat. léegi yow loolu fii nga koy réglé fii ngay choisir rek su la neexee ndax 5 minutes boo toogee 5 minutes sa écran laaloo ko mu daal di def mise en veille boo toogee 4 heures de temps moo xam lu mu kii moom commencé ci 1 minute ba jamais. donc moo ngi noonu léegi différence bi am si ñaari lan moo ko waral fii nii pour bu fekkee batterie ngay utiliser boobaa fii ngay soxla fii ngay ñëw pour régler bu fekkee sa batterie képp ngay utiliser ñaata minute ngay toog wala ñaata heure ngay toog pour ordinateur pour écran bi def mise en veille daal di fay. fii nag moom mooy bu fekkee da ngay utiliser sa chargeur bu fekkee da ngaa branché sa chargeur tamit moom it la même chose am nga fii jamais ba 1 minute nga xam boo toogee 1 minute laaloo ko écran bi daal di fay man na dama ko def jamais. beneen bi mooy veille mise en veille mooy ordinateur bi ci boppam def lu nu mën a tuddee nelaw dal lu tuuti donc nga xam ne boo ñëwee pour nga taalaat ko faaw nga laal ci clavier bi dara bu ko defee ordinateur bi tàkkaat. léegi nag loola dafa am tamit ñaari choix yoo ci am mooy bu fekkee da ngay utiliser sa batterie kese ak boo utiliser chargeur. bu fekkee da ngay utiliser sa batterie fii ngay régler loolu noonu ndax ñaata minute ngay toog la ñaata heure ngay toog pour ordinateur bi boo ko laal mu def mise en veille. fii bu fekkee sa chargeur ngay def donc loolu moom mooy li aju si wàllu mise en veille ordinateur bi ci boppam moo xam pour écran bi moo xam pour ordinateur bi ci boppam def mise en veille Windows yi boppam def mise en veille. léegi am na yeneen réglage yu aju si wàllu alimentation bi léegi ñu dugg pour ñu accéder sax fii la ñuy ñëw paramètre d'alimentation supplémentaire ñu ubbi ko mu ubbil na beneen fenêtre moom it. fenêtre bi am na seetlu bu ñu fi def wala ñuy sori mooy page bi ñu jógee sànq amaat na fii même foo xam nga bu bësaatee foofu lay ubbil fi mu lay ubbil moom fa la ñoo bokk na liggéey. bi ci njëkk moom mooy modifier les paramètres du mode boo ko ubbee yi nga fi fekk moom moo nekkaat nii boo xoolee fii 30 minutes la ak jamais ci écran bi ci mise en veille bi 1 heure de temps ak jamais boo ñëwee moom ngay fekkaat fii batterie bi 30 minutes 1 heure de temps batterie 30 minutes jamais secteur bi 1 heure de temps jamais loolu la. kon donc réglage ya nga la nga def fële moom ngay defaat fii ñu delluwaat naka noonu ñaari yi tamit même place bi la lay yóbbu. quand choisir quand éteindre l'écran même place bi la lay indi. modifier les conditions de mise en veille de l'ordinateur aussi même place bi la lay indil. donc am nga ñett ba ñeenti yoo xam te ne bi même place bi la lay indil. ñetti ñoom ñoo bokk nu seen écran mel mais ñoom bi bokk nu seen écran mel. écran bii nii ci Windows 10 bi la ñëwee mais avant Windows 7 ak yooyu écran bi rek moo fi nekkoon ñetti moo fi nekkoon. léegi nag ñu ñëw tamit ci ñaari côté yi fii nii si la moom moo am réglage yi nga xam ni ci ñaar yi moom lañ bëgg a leeral ci fenêtre bi ñu nekk te ñoom ñaar tamit li ci xorom tamit ñoom ñaar ñoo bokk même fu ñu lay yóbbu. ba c'est choisir l'action des boutons d'alimentation fii la lay indi. boo ñëwaatee ci fii tamit choisir l'action qui suit la fermeture du capot moom it fii la lay indi.
donc voilà léegi lan moo nekk fii li nekk fii mooy premièrement comme ni mu ko defee ci yeneen rek mooy daf lay jox ñaari choix benn bi mooy bu fekkee sa batterie ngay utiliser beneen bi mooy bu fekkee da ngay utiliser sa chargeur bu njëkk moom lorsque j'appuie sur le bouton marche arrêt maanaam bouton bi nga xam mooy fay ordinateur bi bu fekkee dama ko bës ordinateur bi tàkk ma ñëw bës bouton boobu lan mooy xew ndax day fay ordinateur wala daf koy mise en veille wala day mel ni sax bës ma dara léegi man dama ko def ni ko bu fekkee damaa ne ci bureau ci batterie la utiliser na def mise en veille bu fekkee damay utiliser chargeur tamit na def mise en veille pourquoi ma choisir yëpp mu def mise en veille parce que ordinateur bi bu fekkee dama ko wax ni ko na fay ordinateur bi boobaa mën na indi ay problème ci ordinateur mën na yàq sama Windows wala mu yàq disque dur wala mu yàq RAM bi wala muy indi yeneen complication ci ordinateur parce que ordinateur bi boo koy fay bu normal bi mooy nga ñëw fii ci démarrer ñëw ci bouton marche arrêt daal di ñëw ni ko arrêté wala redémarrer wala loo bëgg lan mooy xew boo ko jaaralee fii day premièrement ordinateur li muy def avant muy def dara day fay day tëj bépp programme boo xam ne moo fonctionné ci ordinateur bi bu ko tëjee ba pare moom mu daal di tëju Windows daal di tëju bu ko defee BIOS bi nga xam ni moom mooy régler matériel ordinateur bi boobaa bu demee ba Windows bi tëju ba pare moom mu doog a déconnecté courant bi donc procédure boobu moom mooy bi jaar yoon mais bu fekkee bouton bii dafa ñëw rek bës nga ni ko na fay bu bësee procédure boobu yëpp du si jaar day ñëw rek couper courant bi day mel da ngaa ñëw rek rocc courant bi te boobaa loolu mën na yàq Windows bi mën na yàq disque dur mën na yàq RAM mën na yàq leneen donc moo tax c'est pas conseillé moo tax man ma def ko mise en veille aussi tamit bu fekkoon sama ordinateur dafa am bouton boo xam te ne bii dañ koo préparé pour muy def mise en veille tamit boobaa fii laa koy réglé nga xam su ma bësee ci bouton mise en veille bi lan lay liggéey aussi bii tamit mu nekk boo xam lu am solo la te xëy na ñu bari duñ ko bàyyi xel xamuñu ko xëy na bari na lu mu leen di yàqal ci seen liggéey wala dina leen xaw a sonal parce que bii nii li muy jëriñ mooy su ma tëjee li nga xam mooy capot bi maanaam bu dee laptop su ma ko këppee écran bi lan mooy xew bu fekkee da yow xamoo ko defoo ci benn changement boo ñëwee fi da ngay fekk ni mise en veille lay def automatiquement réglage par défaut mooy day def mise en veille léegi lan mooy xew yow booy liggéey bu pare bëgg dëpp sa ordinateur bàyyi ko noonu dem boo ñëwee boo ko defee boo ñëwee dëpp ko day def mise en veille mais bu fekkee ne da nga kaa def ne rien faire booy liggéey sa ordinateur sax ba nit di ñëw nga bañ moo xam ci loolu liggéey yu mel noonu wala ngay génn bëgg këpp sa ordinateur wala mën def da ngay ñëw rek këpp ko bàyyi noonu ordinateur bi continue fonctionner comme si de rien n'était donc mu nekk ñett réglage yoo xam te ne bii yu am solo la lool may delluwaat ginnaaw di am benn njariñ bu may expliquer ci benn réglage boo xam te ne bii jàlloon na ñu mën ko bàyyi xel buñ ko booleeg bu tëjee capot bi mooy ban bii nii lan moo tax ma def ordinateur bi ni ko bu nekkee sur secteur bu mu musa fay parce que daf may permettre bu fekkee damay liggéey par exemple ci dara liggéey bi pareegul ma bëgg a dem tëddi nelaw bu lay mel noonu des fois ça arrive ngay liggéey ci dara bëgg tëdd nelaw te boo bàyyee sa ordinateur noonu yow xamoo réglage yi am na yenn temps moom bu ko dire des mise en veille def mise en veille mën naa am liggéey ba yàqu wala da nga doon bëgg boo paree liggéey bi pare nga nekk si leneen sinon dina la obligé bu fekkee liggéey bi parewul di nga mën nga régler sa téléphone pour mu lay yee nga ñëw xool fu liggéey bi toll ak yu mel noonu wala ngay bañ ordinateur bi def mise en veille yooyu léegi nag boo defee réglage bii nii ni ko bu nekkee ci batterie bu mu sa fay jamais ba pare ñëw ci réglage bii nii ni ko bu ma tëjee capot bi bu dara xew léegi yow boo branché sa ordinateur branché ko ci secteur bi déclenché sa liggéey mën ngaa dem tëddi nelaw këpp sa kii ordinateur muy noppalu nga dem tëddi nelaw moo ngi noonu kon noonu la leen loon ci vidéo tey bi muy la aju ci wàllu alimentation bi ordinateur bi kañ lay fay kañ lay mettre en veille ak yu mel noonu xam naa ci beneen vidéo dinañ ñëw leeral yoo xamante ni bii lu jëm ci wàllu alimentation ba tey lu am rapport ak bi waaye pour bañ vidéo gudd rek mooy bu ñëwee ci démarrer bi bouton marche arrêt bi nii yi fi nekk bu si nekk lan mooy jariñam ak bu fi benn manqué nooy def ba indi ko fekk yu mel noonu surtout lu mel ni mettre en veille prolongé bi nga xam ne d'habitude du fi nekk par défaut ñu xool noonu ñuy def ba indi ko kon loolu lañ leen indiloon ñuy fàttali rek ngeen abonné wu
ak di aimer contenu pour soutenir chaîne bi inshallah ñu ngi koy waxee tamit ku ci am benn mbir boo xam tam bëgg ko ñu def ci tutoriel wala astuce ñoo ngi leen di déglu inshallah wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin